wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. présentation donc tout d'abord dañuy remercier suñu mbokku sapeurs-pompiers si liggéey bu rafet bu ñu liggéey sax dans le cadre du secourisme. Donc secourisme nag ak maanaam secourisme public ak secourisme médical dafa am tuuti lien yu leen xaw a boole waaye man damay gën a ñëw si li nga xam ne mooy secourisme médical moom la ñuy wax les premiers soins maanaam tey sànq am na ku doon wax nañu contextualiser li nga xam ne moom mooy premier soin tey dañoo nekk ak suñu mbokku responsable daara donc dañ koy contextualiser bi si njëkk boo nekkee responsable daara war nga mën a maîtriser maanaam bâtiment bi nga xam ne moom la sa daara nekk war nga ko maîtriser ba nga war a xam jéye bu amee fan ngay jubale ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara bi ñoom dinañ si ñëwaat tuuti parce que dinañ wax si dans le cadre des incendies ak yooyu war nga xam maîtriser seen ndongo daara yi nekk ci biir daara bi ak képp kuy liggéey si daara bi war nga ko xam am benn kaye boo xam ne si ngay répertorier képp ku nekk ci biir daara bi war nga xam ndongo daara bu ci nekk bi muy dugg ci daara bi est-ce que dafa duggaale feebar boo xam ne dafa korot wala mas na am jéye boo xam ne mas na ko dal wala mas na am garab boo xam ne bu ko jëlee dina ko indi da koy indi jafe-jafe loolu dafa am solo parce que yëpp ñuy jànkonteel dañuy jël xale boo xam ne dafa feebar te li nga xam ne mooy antécédent familiaux yi wala antécédent médical yi maanaam xale bi li nekkoon ci ginnaaw mos ko jànkonteel ci wàllu feebar duñ ci xam dara te responsable daara bi duñ ci xam dara tey bu nekkee xale bi dugg ci daara bi xam ngeen ne mas na am feebar bii wala mas na am jéy bii wala mas na jël garab bii muy li ko jafe-jafe bii bu boobaa day gën a yóbbal faj te dafay gën a gaawal faj loolu dafa am solo parenthèse la woon bu muy dugal pour responsable daara yi man gëstu loolu ci xale yi nga xam ne ñooy nekk ci daara bi donc bu loolu ne soo dañuy ñëw tuur rek si présentation lan mooy soins d'urgence soins d'urgence mooy ay ab paj la bu gaaw boo xam ne dañ ko war a jëmale si ki nga xam ne mu ngi ci biir daara bi am jéya bu ko dal wala am feebar bu ko dal wala am accident bu ko dal léegi ci biir daara bi ñu war ko jàppale pour que jéyee boobu ñu mën ko saafara bu gën a gaaw loolu moom mooy soins d'urgence donc lii mooy les trois règles suñu mbokku sapeurs-pompiers wax nañu sànq muy alerter protéger et secourir maanaam yuuxu wàllu ñu aar période bi jéyee di am ba pare woon donc dañuy njëkkee si li nga xam ne moom mooy plaie hémorragique maanaam xale bi muy ci daara bi wala nekk nañ ci biir daara bi am ku ci am jafe-jafe boo xam ne góom la wala traumatisme la boo xam ne muy nàcc waaw nàcc bi nag du nàcc bu ndaw day nekk nàcc boo xam ne bu doy waar la boo xam ne moo duñu ko arrêté boo xoolee day dem nàcc bi day jàpp si bi deret di wala gaat donc loolu lañuy wax nàcc bu jéggi dayo image yi moo nekk nii kii dafa am accident boo xam ne gis ngeen deret bi muy wala gaate donc lii mooy donc hémorragie bu ñu déggee ñu hémorragie nekkul góom boo xam ne nit ci gaañ yu na xoosu ñu ne lii urgence la déedéet urgence mooy koo xam ne gaañ na mu ngi nàcc bi teew a arrêté donc loolu mooy urgence hémorragie donc ñu dem lii nag mooy taxawaay bi ñu war a def ci ki nga xam ne nekk nañ ci daara bi mu gaañu waani boo xam ne neexuta arrêté bi si njëkk sànq ñu ko doon expliqué sapeur yi dañuy def compression maanaam jël sañu loxo bi nag li ci ëpp solo mooy ñu jëfandikoo gant sapeur wax na ko sànq ñu jëfandikoo gant bu ñu amul gant bett nañu ñu jël sañu loxo mais suñu loxo boobu dañuy fexe ba ñu am morceau bu set boo xam ne moom la ñuy ngëppee góob bi morceau bu set boo xam ne moom la ñuy ngëppee góob bu ko defee suñu loxo bi nekk en contact direct mais dina jafe gant moo gën donc gant au moins dina la protéger yow mi nga xam ne yaay ñëw jàppale kii xam ne dafa am gaañu donc lu ñu wax sànq si
morceau boobu maanaam boo ko tegee ci gaañu lii tax nga war a xam ne leen lii am na efficacité mooy ne naaj bi boo ci tegee sa loxo naaj ko ak morceau bi dafa war a arrêté waaw boo ko defee arrêté na c'est bon baax na nga wax kenn na woo sapeur pompier bu nekkee si naaj bi dafa bëri wala ngeen jël oto lu mu gën a gaawee yóbbu ko ci bërëbu fajokaay muy poste santé wala hôpital bu nekkee naaj bi tamit arrêté wul dinañ ñëw léegi si beneen technique bi nga xam ne ne moom la ñuy jël parce que naaj bi dafa ñu compression arrêté wul muy continuer xale baa ngi continuer wala victime bi muy continuer di naaj donc image ñoo nekk tout d'abord jël nañu benn morceau teg nañu ko ci góob bi nga xam ne mu ngi naaj te arrêté naaj bu baax dañuy naaj doo teg sa loxo rek si kaw mais da ngay bës boobu mooy tax sidit bi mën a tëju bu ñu bësee ba pare gis nañ ne naaj bu wàññeeku nañ di jël morceau bu yaatu takku ko fi nga xam ne moom mooy naaj waaw morceau bu yaatu te set bëgg nañ morceau bu set mais du n'importe quel morceau la ñuy jël lii sañu naataangooy sapeur pompier wax nañ ko sànq dañ koy tere jël sa loxo teg ko ci xamuloo ban feebar la amee nga jël sa loxo teg ko ci góob bi xamuloo feebar ma mën na la contaminé yow sa loxo setul teg nga ko ci góob bi nga infecté góob bi donc loolu moo tax ñu tere donc geste bu mel ni donc on y va bi mooy sànq li ma doon wax naaj bi def nañu compression teg nañ sañu loxo mu tëw arrêté wul takk nañ ak morceau bi ci góob bi arrêté wul bu boobaa dañuy def garo technique la boo xam ne dañuy jël morceau jóg avancé voilà lii mooy garo dañuy jël benn lu mel ni morceau bu xaw a dëgër bu ko defee góob bi bu nekkee ci loxo bi la nekk duñ ko takk ci góob mais dañ koy takk ci gën a jege xol bi donc góob bi fii la nekk dañ koy takk ci kaw parce que mu gën a jege loxo xol bi donc circulation sanguine bi fa lay jógee di ñëw ñu takk ko ci kaw bu nekkee ci tànk bi la ci tànk bi suuf la garo bi ci kaw lañ koy takk parce que loolu dafay tax deret bi du walangaan di génn si biti parce que bu boobaa malade bi dafay def perte hémorragique te loolu mën na di jege si malade bi donc loolu c'est très important léegi takk boobu nag maanaam tey am na benn xale boo xam ne gaañu def nañu compression naaj bi arrêté wu ñu jël garo ñu takkal ko garo bi ci kaw kii takk maanaam lii garo moo xaw a ci wolof mais ki koy takk na fexe ba xam heure bi koy takk ban heure bi daf ko war a xam parce que dafa am solo parce que cër boo mënti gis bu nekkee ne deret bi yegg sew ba mu mat lu mu néew ñaari waxtu cër boobu mën na commencé di dee donc moo tax garo bi ñuy takk nañu xam ban heure bu ñu xamee ban heure la boo ñëwee hôpital neel docteur bi kii de dafa def accident léegi ñu woo ma ñëw bi ma ñëwee ñu def compression bi arrêté wu si laa ko takkal morceau bi waaye maa ngi ko takk 9 heures bu boobaa docteur bi dina xam ne waxtu bi nga ko takk ak waxtu bi ñu ñëw hôpital dina ci mën a sukkandiku pour mën a xam ndax day teg ci morceau bi d'urgence wala mën na bàyyi morceau bi en attendant arrêté hémorragie bu nekkee ne dépassé na waxtu boobu am na yeneen yoo xam ne mën nañu ko def yoo xam ne moom mooy tax tànk bi du yàqu c'est important donc loolu moom mooy garo du ma dugg directement si description yi parce que dafay jël temps léegi lii mooy hémorragie extériorisée sànq dama wax nàcc boo xam ne góom la si yaram nit ki mais bii hémorragie extériorisée maanaam gaañu la wala mën na bañ a nekk gaañu mu nekk tour deret boo xam ne si bakkan lay génn muy buri muy wala si gémmiñ lay génne wala si nopp lay génne man ngeen am benn trop mais li ci ëpp si yi gën a gis mooy ki nga xam ne dafa am naaj yu génnee si bakkanam léegi naaj boobu dafa am souvent xale yoo xam ne dañuy am
antécédent maanaam dañuy am ay feebar yoo xam ne balaa ñu ñëw si daara bi daan na leen dal moo tax sànq moo wax ne xale buy ñëw si daara bi war ngeen xam ndax dafa indaale feebar wala indaale wu feebar bu indaale feebar doo jaaxle parce que di nga xam ne lii lu mu ñëwaale la bu boobaa parent bi papa ji wala yaay ji dina ne leen lii yooyu garab bii da daan jël ak bii ak bii am na ñu bëri ñoo xam ne si wàllu may waxtaan ak ñoom si wàllu boobu donc loolu am solo léegi li ñuy bañ rek si xale boobu mooy mu ngi ñëw ñu woo la mu ngi naaj bi normalement dafa am position de sécurité boo xam ne moom ngay def xale bi moom lañ leen wan fii maanaam dañuy tere maanaam naaj boo xam ne si bakkel la ngeen jël xale bi tëral ko wala siggil ko téenal ko naaj bi dafay jàll ci fi mu war fu muy nooy bu ko defee fatt bi mën na koy di fatt bi élément sax koy bu béy doon wax sànq donc loolu dañ koy tere normalement xale bi dañ ko war a sëggal bu ko defee naaj bi mën a génne si biti mais waru ko wan naasu si biir yaram donc loolu dafa am solo si prise en charge si li nga xam ne mooy naaj boobu léeg-léeg aussi ngeen gis naaj bi ñu jël coton def ko ci bakken bi c'est vrai dina arrêté dina wàññi naaj bi ngeen yaakaar ne loolu mooy tax naaj bi arrêté mais en fait des fois moom du tax naaj bi arrêté dafa am beneen façon tamponnade boo xam ne dañ koy def ci biir bakken bi dañu koy dugal ci biir bakken bi mu dem ba ci biir fi nga xam ne mooy naaj foofu la ñuy tamponné mais bu nekkee da nga ko def ci bakken bi da ngeen di gis lu ci ëpp muy génne si gémmiñ bi muy ñëw wala ko mu génne si biti bakken bi mais day jaar rek mu koy tufil seer bi di duggaat muy jaar si gémmiñ mu koy tufil donc li ëpp solo mooy même bu nekkee da nga def tamponnade bi boo defee tamponnade bi boo gisee ne coton bi tooy na xet ak deret dindil coton boobu nga sànni nga defar benn coton le temps que ngeen di yóbbu victime bi hôpital wala bu nekkee ne mu ngi ak sagoom ngeen yóbbu hôpital bu nekkee nekkul ak sagoom ñu woo sapeur pompier ñoom dinañu xam mesure de sécurité yi nga xam ne dañ koy jël donc lii mooy li nga xam ne moom la ñu wax malaise nag mooy nit koo xam ne jékki-jékki sentir benn mettit boo xam ne dem na ba di ko tàggaloo sagoom wala sentir na mettitu biir boo xam ne mosu ko dal dikkal ko donc loolu moom la ñuy tuddee malaise donc si tubaab dañuy wax trouble fonctionnel c'est une sensation pénible traduite dans le trouble fonctionnement de l'organisme sans que le sujet même victime bi du xam maanaam xale bi du xam sa lan moo waral loolu da koy doo ko dal donc loolu la ñuy wax malaise mën na nekk lu gaaw maanaam si dem nga dem ba si xaaju guddi gi mu dal ko ci ay minuit et demi mu arrêté bu leen jàpp ne garaawul parce que lu ci ëpp dañuy gis ñu indil ñu malade boo xam ne li ko dal ci guddi gi la ñu toog ba ci bëccëg ñu doog a ñëw loolu mën na ëpp lu bari am na loo xam ne mën na dal xale bi mu dal ko ci guddi gi fekk na lu garaaw la mu am temps de repos temps boo xam ne métti bi dina dal ngeen yaakaar ne tànn na wala dal na ngeen téewaat ko kër ñun li ñuy gën a soxla mooy si tàng bi nga xam ne loolu dal na ñu indil ñu malade boobu bu ko defee dañu mën a xam lan moo waral jafe-jafe boobu amul. daal souvent question bi ngeen di déggalaat mooy docteur est-ce que seetal nga ko suukar donc loolu ñun dañ koy bàyyi xel lu bare xam nga ni mayee su suukar bu wàcc da koy def moo tax bu ñu ñëwee dañuy stigmatiser dañuy ñëw di xool suukar sapeurs-pompiers yi ñu demee indi ñu malade bi ñu ngi ko solution PLS mooy solution latérale de sécurité bu doon def démonstration sànni ñun bu ñëwee suñu réflexe bu njëkk bu ñu joxee information yi ñoom dañuy jox information ci malade bi yëpp bu ñu ko joxee ba pare ñu remercier leen ñun ñu continuer prise en charge li ñu njëkk xool bu nekkee malade bi ba léegi dafa tàggali ko sa bopp suukar dañ koy jëkk xool parce que ñu li muy droit tàggali
yëngal seen dans le cadre donc di say mu ngi yëngal seen waaw bu boobaa tamit c'est important ñu sant leen pour que doon wax sànq si démonstration position latérale de sécurité dañ ko war a defal parce que bu ñu moytu malade boobu ñu bàyyi ko muy say dina gaañ boppam benn wala dina màtt làmmeñ une deuxième wala dina won làmmeñ une troisième waaw yooyu yëpp dañ ko war a jàppale ba nga xam ne ñett yooyu daal mooy si définir ko position de latérale de sécurité ñoom sur place bu nekkee am nañu matériel yëpp am na lu ñuy wax calcul des généraux boo xam ne moom lañ koy dugal si gémmiñ pour du mën a wan làmmeñam donc loolu dafa bokk si geste ñu defal ko calcul des généraux mooy tax du wan làmmeñam te du jël làmmeñam bu nekkee nag yéen amu leen loolu jël leen moom sama set ñu dugal ko ci biir gémmiñ xale ba pare dañ koy def position latérale de sécurité bi ñu leen wan sànq téye ko nag doo leen bàyyi xale parce que dafay say moom xamul ci lu def muy say wala ñu leen di jàppale gaaw ngeen def ko position latérale de sécurité ñu téye ko dugal lenn morceau bi set si gémmiñ pour nga matt lam ñu xam crise boobu gis ngeen ñu bëri dañuy ñëw di matt seen lam waaw donc loolu feebar bi moo koy def du lu ñuy day ñoom mais dañ leen war a jàppale pour matt lam boobu dañ am donc loolu crise boobu moo koy def beneen bi si topp mooy hypotension maanaam sa tension jékki-jékki rek wàcc bu wàccee mën nga toog si see sax jug toog si see jug rek gis nga mbir nga def seen ko baax loolu hypotension moo koy def ñu koy wax hypotension orthostatique lañ koy wax donc lu ci bëri dafay dal mag mais xale yi daara naa ñu koy gis si ñoom mais bu nekkee mag dañ koy faral di gis beneen bi si topp mooy endormie sévère maanaam ñu xibaar bu jékki dal bu nekk sa yaram amul rek bu doy bu boobaa circulation sanguine bi maanaam deret bi muy dawee si yaram bi dañuy day egg si cerveau bi normalement boobaa mën na la indi malaise nga daal donc li ci topp mooy as parce que as yi ñu toilet bi dafa bokk si facteurs yi doon wax sànq mën nañ di fatt si début parce que nit ki day am jafe-jafe pour nooyu normalement mu ngi fatt jékki-jékki fatt bi ëpp ko boole mu daal donc loolu aussi bokkul si li indi malaise si yenn cas yi nga xam ne dañ koy gis beneen rubrique bi mooy traumatisme accident nit ki nekk na si jaara bi di wàcc escalier yi tërë bi see daanu bopp bi dal na mu tàggal ndox sago donc loolu accident la donc dañ koy gis bu boobaa moom tàggal ndox sago moom boo dem moom suñu mbokk sago ko fii bu ñu fexee di yëkkati nit donc sànq wax kii épileptique bi dama doon wax ne dañuy gis souvent si école bi fii xale yu jigéen dañuy faral di daal donc la crise épileptique bi nga xam ne moo laa expliqué waaw donc loolu li ñu koy wax mooy lu ñu tuddee ci CEDH maanaam feebar la boo xam ne nit ñi jàppale ko anormal ci jëmale nit ki maanaam si doxalinu yaramu nit ki mais dañ koy jàppee loo xam ne peut-être beneen cadre wala stocké la maanaam nit ki gis na dara xew si tàng bi mu tiit moom la ñu daal parce que am na nga xam ne bu ñu gisee jéeg rek mën nañu tiit ñu tiit automatiquement mën nañ daal surtout si jigéen te loolu xoolee jigéen ñi day gën a daal donc loolu aussi mën nga nekk si daara mën nañ leen gis ko benn xale bu jigéen boo xam ne ci daara bi gis nga day nekk xale bu jigéen boo xam ne wala ñu ngi doon gis ay baaxam xamul lan la ci daara bu tiitee daal di say donc loolu aussi ñu ko defal position bi ñu war a wóor ñu gën a gaawee ba ñu portable mu gën a gaawee beneen bi topp mooy injection médicamenteuse maanaam ñu jël naan garab ñu gën door ñu ñëw jël si garab wala nga naan garab boo xam ne yow moo ko naan moo tax ñu ñu tere yaakaar naa madame Gassama parce que fàtte yaakaar naa ma suñu waxtaan si daan pour que mu am ay pharmacie yu ndaw yoo xam ne dañ koy nekk foofu loolu keroog maa ngi doon tontu ne ko loolu lu baax la waaye parce que tey am na garab yoo xam ne
du mën nañ ko maîtriser de telle sorte que xale yi mën nañ ko jël di ko manipuler wala di ko jël di ko naan te ñu xam lan lay def wala ban doole ci war a jël pour seen yaram donc loolu c'est important ñu ngi di jël garab yi di ko teg n'importe où garab dañ ko war a sécuriser bu nekkee si biir daara bi dafa am ay garab yu ci nekk bu nekk garab boo xam ne xale bi dafa def hôpital ñu jox ko ko ñu ngi wër mu yóbbaale ko si biir daara bi dañ ko war a contrôler pour mën a am xale bi doogaa bi mu mën a jël ñaata la est-ce que koy jël normalement est-ce que partagé ko ak beneen xale boo xam ne dara dal loolu dafa am solo loolu koy bàyyi xel parce que garab yi bindee malade yi tax ñu bindee ko malade donc loolu la concerné keneen koo xam ne dara dal donc dinañ ko di partagé ay médicaments yi te ñuy surveiller xale yi ñuy jël seen garab donc li nga xam ne mooy risque yi mooy bon malade bi dafay inconscient les autres bon risque yi nga xam ne maanaam malade bi inconscient bu ñu ko bàyyee mu jaaxaan man moo difficulté respiratoire dina moo tax position PLS bi moo am xam sànq si daara bi nga xale bi daan nañ ko def automatiquement position latérale de sécurité ñu illustré fii maanaam il faut ñu libérer voie aérienne yi wax nañ ko sànq basculer naa ko en arrière wax nañ ko sànq retirer les corps étrangers maanaam xale bi mën nañu fekk muy lekk séddale mais yor naa si séddale bi ñun ci jigéen lañ gis séddale bi wala ñun ci jigéen lañ gis per lañu bi ci beere per génn te xam ne per boobu mën na ko fat mën na jàll muy naan dañ ko war a génn nekk rek une position bi la ñu xool ci biir ñu gis benn corps étranger la ñu gis benn jumtukaay boo xam ne waroo nekk si génn ñu ko génn automatiquement donc war nañu xool apprécier respiration maanaam wax nañu ko doon sànq xool xale bi bu ñu ñëwee baax na wala baaxul ñu pensé sur la victime sànq suñu mbokku sapeur-pompier ñu koy wax déglu xool jéem a personnel pour xool donc répétition la voilà mooy image bi donc fii kii mu ngi déglu en même temps mu ngi xool biir bi ndax mu ngi jug di wàcc xool ndax respiration bi normal donc lii moom mooy geste Joyce biñ doon wax sànq loolu utilisé en image donc c'est important donc lii aussi rappel la position latérale de sécurité c'est une bonne santé de vie exemple la jéegal bi malade bi nii la war a tuddee am na ku jël sànq jegenaay teg ko ci ginnaaw mais jegenaay bi amul jël bu ñu ko defee position latérale de sécurité malade bi wóoratul bouger du bouger du fekk soxlawul jegenaay du bouger di def parce que tàggat ko ak sago xamal ci lu nekk mu ngi bouger donc jegenaay bi moom boo ko defee day nekk c'est efficace léegi am na ñu posé question sànq muy position latérale de sécurité bu ñu ko defee malade naa jóg bu ñu defee malade est-ce que du ko tuddee hôpital ñu ngi ko war a dem jël si oto bi wala déet maanaam position latérale de sécurité bu ñu koy wax dispositif bi jëpp solo mooy agent sapeur-pompier parce que déjà oto bi ngay dugal dafa war a adéquat par rapport ak malade bi mu war a tëddee pour mën a nekk position latérale de sécurité léegi nag léegi dafa defee dina am wala gaawal du am du nekk waxtu boo xam ne guddi la malade bi def na malaise ñëw daar hôpital tuuti na ñu xamee lu ñuy def ñu jël malade bi yegg ko ci oto léegi malade boobu nag bu ñu ko yéegee si oto ci ginnaaw oto bi xam nga lañu ko waree parce que inconscient war nañ ko def position latérale de sécurité bi nga jënde lool si biir oto bi nga am position latérale de sécurité pour malade bi mais ni ñuy fexe ba kii bu ñu koy jëlee si malade bi kii nekk ci bopp kii nekk ci bopp oto malade bopp malade bi tamit ci kaw ba pare moom mu sigil bopp malade bi nga xam ne mu ngi may ci oto bi maanaam mooy position bi ngay wax sax ñu écarté mensural bi bu jot bi nga côté malade bi mën a nooy c'est important kii toog si cetu oto bi à gauche wala à droite si bopp bi di féet mais sigil bopp malade bi ubbi génn bi bu ko defee mu mën a nooy le reste yeneen ñu def si yaram bi c'est pas grave parce que ñu ngi coono mais bu ñëwee ci toog wala ci nekk ci kàddu nga dugg ci hôpital bi
woote ñun dañuy indi malade bi bilan boo xam ne xamuñu nag bu ñu ñëwee bu nekkee ñaari personne rek ñun dinañ leen jàppale bu nekkee ne bu ngeen ëpp ngeen ñaari personne bu nekkee ñetti ngeen mën ngeen téyoo malade bi génn soxla bi indi ko directement ci biir parce que nekkul service d'urgence boo xam ne hôpital la ci poste santé la bu nekkee service d'urgence dañ koy jëlee ci oto bi ñu chargé teg ko si chargé yóbbu service d'urgence mais fii comme daal bu mu bindoo li ñu man mooy dafa di ñëw ne ki nga xam ne téye dara si malade bi ñëw dugg la wala wala fa ñu di génn ñoo mën leen jàppale bu nekkee ne ëpp ngeen ñaari personne wala ñetti personne ngeen téye loo malade bi yëpp ko dugal ko ci biir donc loolu ngay mën a def mais bu nekkee sapeur pompier la ñoom bu ñu ñëwee ñoom ñooy wàcce malade bi indi ko ci lay tërëw parce que loolu bu ñu jàng mooy seen yàlla si yàlla ban tërëruwaay wala ban position la ñuy teg malade bi sànq wax nañu position latérale de sécurité boo xam ne am na solo lool. sapeur pompier signalé na dafa am ay cas particuliers selon blessure bi fu muy nekk par rapport ak yeneen position yi boo leen xoolee am na 4 positions yoo xam ne wane nañ ko ci image yi bi ci njëkk mooy gaañ nga def ko position demi assise waaye malade bi mu ngi xelam loolu il faut ñu bàyyi ko xel wax nañ sànq malade bu nekkul ak xelam nuñ koy def position latérale de sécurité moom mooy position de sécurité moom mooy confort am beneen gaañ-gaañ boo xam ne ci abdomen bi la nekk maanaam ci biir bi la nekk def na contusion maanaam daanu na walla dóor nañ ko tànk walla bant ci biir muy jàmbat biir bi mu ngi metti kooku position bi koy soulager toujours di position de soulagement la position bi nga xam ne moom mooy tax metti bi wàññeeku mooy position allongée jambe maanaam day tëdd mu lem tànk yi comme ni ngeen ko gisee nii day tëdd lem tànk yi ñaari tànk yi waaw loolu da koy jàppale ba metti bi day wàññi bi ci topp gaañ-gaañ bi ci bët la nekk voilà dal na ko ci bët donc xale boobu normalement dañ ko war a def position allongée maanaam day tëdd ba pare gëmm war a gëmm benn bi bu nekkee traumatisme bi dafay saigner dina tax saignement bi mën a arrêter parce que gëmm bi dafay mel ni acte de compression maanaam day mel ni da ngay nacc bët bi bu ko defee nàcc bi mën na wàññeeku beneen bi aussi mën na xool di la jàmbat ne maa ngi miir moo tax en général ñenn ñi bu ñu amee malaise bu ñu xoolee rek danaan la mën nañ na ne lal baa ngi tourner fekk ne lal bi tourner parce que dañoo am sensation de vertige leen di wax pour ñu fermer les yeux ñu gëmm ba pare position allongée ñu tëdd ci seen digg ginnaaw donc yeneen cas yi ñuy gis yëpp position allongée lañ leen di defal bu nekkee ñu ngi conscient ñu ngi ak seen xel position allongée bi moom moo gën ci ñoom. position PLS latérale de sécurité lañ leen di defal mais position bii sapeur dinañ fi ñëw léegi ci kanam position bi nga xam ne malade bi nga xam nekkul ak xelam ngeen xool dënn bi noyyiwul ngeen xool déglu yëngutuwul ci moom maanaam def na arrêt cardio-circulatoire wala cardio-respiratoire te deret bi dawul normalement donc malade boobu dafay inconscient ba pare def na arrêt cardio-respiratoire mais nag loolu il faut ñu xam lan mooy arrêt cardio-respiratoire arrêt cardio-respiratoire mooy malade bi nga xam ne di tëf-tëf yi ci dënn bi dem na ba taxaw xol bi defatul tëf-tëf bi mu doon def noonu teg nga sa loxo ci dënn bi sentiroto xol bi di tëf-tëf nga dem ci noyyi bi nga teg sa noyyi bi nga teg sa nopp
sentiroo bakken bi di génne ngelaw xool dënn bi gisoo battement yi maanaam biir bi jugul di wàcc nga stimuler ko nga dompet ko ñoppati ko dóor ko woo ko la dóor ko wuyu la nga dompet ko wuyu la ak yi ma wax sànq kooku mu ngi def arrêt cardio respiratoire deewul de foofu laa bëgg a ñëw nag dañoo gaaw a lool yóbbu morgue ba loolu moom il faut ma lool pour wàll boobu gaaw di yóbbu xam ne gis nañ ne mu ngi nelaw wala noyyiwul wala xol bi parce que xol bi ñàkk dox lu jafee xam la waaw agent sapeur pompier yi ñoom xam nañ mais personne lam da nit ki mën na def arrêt cardiaque xam na ne c'est des secondes mu reprendre arythmie xol bi mais arythmie la def rek xol bi dafa mel ni lu xaw a paan tuuti rek day démarrer wala ngeen yuuxu diw asan nga ñoppati kiiwul nga dóor kiiwul rek nga yuuxu nekk faatu na yóbbu armée loolu moom il faut ñu éviter ko def nañuy njëkk alerte c'est très important agent sapeur-pompier ñu alerte leen ñoom le temps que ñuy ñëw dinañ def démonstration li ngeen war a def le temps que ñëw ñu ñëw boo leen ko mënee def ngeen def donc loolu c'est important may insister ñiy bañ yóbbu xale yi ci morgue bi maa ngi rappelé wu oustaz Mouhamed Gueye yaakaar naa def na waaw am na benn xale bu ma sol baab ci daaraam yaakaar naa def na guddi mook am na ku mu àndaloon fii waaye xam fàtt na waa kay Diop ñu indi ko daan xaaji guddi ci guddi waaw donc xamoon ni ñoom xam nañ ne jot nañ ne xale bi ñàkk na bakkanam mais indi nañ ko ba hôpital ñu saytu xale bi xool ba yu confirmer leen ne xale bi jóge na fi ñu jël ko yóbbu loolu luy solo bi mooy xale boobu bu seen waajur bëggee këyit boo xam ne moo leen di firndeel ne xale bi faatu bu boobaa dinañ ko mën a am ci hôpital bi te loolu parents d'élèves yi léeg-léeg ñu laajte ko waaw léeg-léeg ñu laajte ko laajte certificat de décès bu nekkee indiwuñu ko hôpital wala benn nitu hôpital gisu ko këyit boobu dafay jafe am donc loolu ñu bàyyi ko docteur saytu loolu xam ne décédé na ñu bind ko ci këyit tënk ko bu ko defee seen waa kër wala parents yi ko soxlaa ñu mën a jot ci këyit décès boobu parce que am na ñoo xam ne dañuy nekk bitim réew wala nekk feneen ci seen wàllu liggéey ñu bëgg a tàggoo ko ne seen doom dafa faatu Sénégal ñu war a dem ñu ne leen yónnee leen ñu këyit bi wane ne sa doom faatu na pour nga ñu mën la bàyyi liggéey bi nga mën a dem donc loolu c'est ñu koy bàyyi xel donc ñu continuer ci li nga xam ne mooy RCP bi ci topp mooy formation bi ngeen di def nii ci daara yi ñi fi nekk ñëpp am na ku leen di xaar ci bërëbu daara bu ñu nekk léeg-léeg mais responsable daara yi doo leen am léeg-léeg ngeen génn dem dëj dem xew bàyyi fa seen ndaw formation bi ñu def nii partage ak yéen li nga xam ne mooy document bi ci groupe WhatsApp ngeen mën ko jot ñu ngeen fay bàyyi pour que lépp partagé nañ ko fii ak yéen ñoom tamit ñu mën ko jëfe parce que boo fa nekkul tey lenn bett la sa ginnaaw naka la kooku di def ba mu mën a jàppale victime boobu xam ne moo nekk ci kër gi te tàggatuñ ko donc loolu moo tax ma ne boo leen yeggee ngeen fa bàyyi dañ leen tàggat pour ñoom xam liñ fi présenté yëpp bu fa amee naka la ñuy taxawee xale boobu loolu c'est important moom laa bëggoon a jàllale pour que ñu bàyyi ko xel bu ñu retourné ñu formé document bi dinañ ko partagé Serigne Dame dinaa ko partagé ci groupe WhatsApp yi incha allah. loolu daara la muy ci daara bi di jàng li ñu ñëw si daara bi moo tax njëriñ nga xam xale bi ndax dafa indaale feebar si daara bi wala indaale moom sol
bu nekk dafay laale daara bi waxal yaay bi wala papa bi ci feebaru asma bi est-ce que dafay jëfandikoo ay garab bu la nee waaw nga ne ko ani garab bu la nee garab bi naka lañ koy jëlee naka la koy jëlee moom parce que doo ko xam bu la waxee nii la koy jëlee nii la ko docteur bi waxee ñu koy jël yow sa ndongo daara bi nga xam ne moom nga responsabilité pour wàllu garab ne ko kii dafa feebar dafa am asma garabam moo nekk nii lay jëlee garabam xoolal na ko te bàyyil ko xel ñu jël garab nag denc ko fu mu du xale bi muy téye garab xale bi muy téye garab boobu wax na ko sànq dafa war a pharmacie bu ndaw ku ci nekk ay garabam nekk si sase nga xam ne bii moo doon garab bi heure garabam bu jotee ngeen jël garab bi jox ko responsable yi dafa am solo beneen bi mooy ki am asthme am na lu asthme bi bañ ñu leen ko defiloo souvent si daara parce que asthme am na xeet yoo xam ne mu waroo ko nekk lu mel ni poussière waroo ko nekk fu xale yi di defee grand nettoyage wala bale kooku dañ ko war a éviter lool parce que asthme bi moo tax nekk ni dafa fañoo ni dafa feebar c'est important waaw bu nekkee dañuy nettoyer yenn ni nettoyage dañ ko war a éviter mu koy def parce que ay prévention la yoo xam ne dina tax feebaram bi di ko daanu mais bu ko daanelee automatiquement ñu jël garab yi jox ko arrêté dañ ko réer hôpital mu gën a gaaw beneen bi mooy ki nga xam ne ñëw na hôpital mu feebar ngeen gis ne même mandat da lay indi hôpital te beneen xale ndax dafa war a partager garab yi xale boobu déedéet xale bu ñu ñëw hôpital mandat bi mën na bokk feebar yu wuute waaw mën na bokk feebar yu wuute moo tax dañ ko yóbbu hôpital pour xool ndax leneen ñu indi lool c'est important ñu ngi jël benn garab di ko bokkal te ay xale yoo xam ne xamuñu lan moo leen dal waaw donc loolu dafa am solo mais mën nga gis benn xale boo xam ne ni yaramam tàng na mu am garab bi ñu bindal boo xam ne paracétamol la boo xam ne xale bu ndaw moo koy jël te yaramam tàng bu tëgg daw pour mesure préventive mën nga jël garab boobu jox ko mais doo leen si jox boobu da ngay tàngoor yaram bi bu jógee ci loolu yëpp korta waaw pour éviter ñu def crise parce que am na xale yoo xam ne seen yaram bi tàngee bu ëppee 2 heures de temps dañu def crise mais pour éviter loolu moo tax ñuy wax yaay yu xale yi ñuy yoraale paracétamol seen kër yi parce que ñun ñoo doo mën a dem hôpital dañ ko xale yi directement donc loolu c'est important léegi tàngooru yaram bi si njëkk man nga jël li nga xam ne morceau la nga tooyal ko nga defal ko pansement humide nga defal ko si yaramu xale bu nekkee xale bu ndaw la nga defal ko si yaramam tooyaay boobu ak seddaayu ndox bi man moo wax tàngoor yaram bu loolu jàllewu nga doo ko dem ci wàllu garab wala nga yóbbu xale bi hôpital c'est important mais morceau bi nga xam ne dañ koy tëral laayoo xale bi mën na ko jàppale ba tàngooru yaramam wàññeeku à 2 voire 2,5 degré donc loolu lu am solo am na jàpp sax daal dafa bëgg une question. waaw jërëjëf Oustaz parce que loolu dafa bëri c'est vrai bëri na trop léegi liñ importance faj boo gis dafa am am dund maanaam garab bi bu ñu ko bindalee paracétamol la ñu ne la pour mu faj la da nga koy jël lu mat juróomi fan wala lu mat fukki fan pour mu mën laa faagaagal li nekk sa yaram bu nekkee garab boobu dañuy xale bi dafa dem jóge hôpital ñëw jël garab yi mu war a jël fukki fan bokk ko keneen parce que fukki fan yooyu dina mat pour mën a aar xale ko lu mat beneen bi xale bi mën naa problème allergie garab boo xam ne yaramam
bugg ko ñu jox ko te xam ni kenn bi def ko allergie donc loolu c'est important moo tax xale yi bu ñuy dugg si daara loolu lañ koy faral di laaj am benn brochure boo xam ne xale bi ko war yaay yi bu ñëwee dafay inscrire doomam si daara jël nañu turam def naissance am âge bi fu mu dëkk numéro téléphone nga def antécédent familial antécédent médical xale bi est-ce que mas na am benn feebar est-ce que yaay bi mas na am benn feebar est-ce que papa bi mas na am benn feebar ñu la waaw wala déet xale bi mas na am réaction allergique te jël garab mu def ko allergique nga bindee waaw wala déet loolu daf lay jàpp ni dafay yokk sa organisation daal donc loolu dañ koo def léegi boo dem garab bi nag ci la li ñuy éviter la parce que réaction allergique lii di jafe-jafe la ñaareel bi xale bi kat bi mën na bañ a normal parce que diine bu lay jël garab bi du ko matal isaal daal xale bi diine bi lay jël garab bi du ko matal moo tax léegi nga gis xale boo xam ne bi day ñu jox ko ay garabam ñu jël ko ñetti fan ñu tare ñu yaakaar ne dañ na si yaram ñu toogaat ñaari fan ñetti fan ñu ñëwaat parce que day fekk ni faj bi mu war a faj matoo wala ñu jël garab bi bokkonte ko pere du matal fan yi nga xam ne moom la war a jël garab mais li jël solo mooy effet secondaire garab réaction allergique yooyu nga ko war di moytu parce que bu nekk garab bi ci naan moom la koy def jëfandikoo bismillah xaar la tey
parce que liggéey boo xam ne du sama xel léegi li ci am solo mooy xale yi def maîtrise contexte daara def maîtrise yow mi nga xam ne yaa nekk Koraan bi xam nga yaa ngi ko war a nekk foofu li urgent li nga xam ne moom nga war a def mooy jàppale xale bi mu gën a gaaw pour que li nga dal ñu mën a bàyyi am na loo xam ne moom li ñu dañoo nangu parce que ay musulman lañ l'islam ci biir alquran am na lu mu tënk ñoo xam ne mu jàppal la nit la si wàllu bopp loolu ñu jëfee ko ci biir daara ñu sotti alhamdulilah sotti mooy jëlee hôpital donc loolu dafa am solo moo tax ñun suñu jëm nag dañuy contextualiser bërëb bu ñu nekk ci wàllu faj Sénégal dañuy liggéey ak ñeneen ñoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu ak boobu ba ministère de la santé am na cellule bu ñu jagleel wàllu médecine traditionnelle am na loo xam ne dina ko gis ni bu demee ba ci biir bi nga xam ne am na leneen lu nekk ci suuf ñu war ñu war a woo pour ñu mën a orienté mat mais am na ci loo xam ne ñu ko rek ci biir hôpital donc bu demee foofu doon la ñuy doxale mais duñ ci ñëw au fond pour mën a wax lu sore si loolu parce que sañu dox mais bu jëlee rek ni dañuy orienté loolu ñu indi ñu malade loolu docteur li ñu du faju fii est-ce que dañu ko bàyyi ko yóbbu ko feneen mais ñu dañu am responsabilité boo xam ne ñoo ñu tëdd administrativement pour que bu ñuy yóbbu malade bi feneen ñu mën a xam lu war a tax ñu yóbbu ko feneen ñu bindal ñu benn këyit wala ko tax yoo xam ne ni bii moo ko jël en charge pour mën ko yóbbu feneen këyit boobu dañ koy nekk moo ñuy tëdd donc loolu dafa am solo ma leeral si léegi bu ñu demee si beneen bi nga xam ne mooy feebaru drépanocytose malade bi ñu ne xam nga ne dafa am drépanocytose laa jóge paaraay ñu ne dafa am drépanocytose muy jël tel garab mu ngi def rendez-vous yi tel bu loolu ñëwee rek mandarga yooyu bu ko dikkalee muy mettitu yaram bi wala tàngoor yaram bi wala tànk yi metti wala néew yi wala yëpp loolu daal yëpp loolu daal mu gën parce que drépanocytose suñ bi yàlla mais la parent sax dafay wax ñu jël tel wala mu ngay fay tel hôpital ñu ko yóbbu hôpital bu gën a gaaw donc ñu ngi koy dégg wala nga hôpital bu gën a jege di suivre bi foofu moo gën a jege daara bi xale bi mën a continuer rapidement ba continuer jàngat waaw léegi xale bi ñu ñëw seen avoir déglu ko est-ce que dañ koy yóbbu ñu pour loolu donc léegi bu gën a jege pour mu faj ko mu mën a ñëw continuer jàngat mu gën a gaaw donc loolu si laa la jël donc si par rapport ak cas maladie dernière question salaamaaleykum wa rahmatulah waaw
gisee sa xale rek boo gisee sa xale coupe bi ñu nekk di tàmbat la doon déjà mën nga jël xale boobu la jaar nga jàpp ne en la amee jusqu'à preuve du contraire da nga gisee te bu boobaa yëpp contraire premier mandat de mooy coupe bi xet xale bi doon nekk normal lekkatul jour bi ñu ne añ bu ne ko lan la mu ne la comme coupe bi nekk léegi hôpital mais premier mandat de ensuite bu demee hôpital nag docteur bi mën na xool gis envie bi dana gis leneen dootu envie bu boobaa mën na la mën nga ko fii wala dinañ dañ ko yóbbu hôpital rénal pour tey rek wala pour leneen mais ñu dañu téere di xool yeneen mandat li war a indi ñu war a topp si loolu bu boobaa dañuy retardé prise en charge xale bi bu boobaa mën na dem bay indi tàngoor yaram ok bu boobaa xale bi dina perte ay jours yoo xam ne du ko jàng si daara bi dina perte ay jours yoo xam ne du ko lekk normal ok bu boobaa mën na mujjee si loo xam ne dañ koy téye hôpital pour hospitalisé ko defee or mën koo jaay waaw mais boo gisee mandat bi boobu rek waxal sa xale yi yóbbu hôpital xale nañ koy hôpital xool mën naan benn garab bi ko bindalee mu tane wala ñaari garab bi ko bindalee mu dara léegi dañ koy téye app bi yàgg di xool di saytu lan moo waral lool donc loolu laa bëggoon a tontu si question boobu merci donc Fatima après cette question bi dañ koy ñaan nga posé waat si dara ñu continuer pour suñu rek day temps trop à travers la télé waaw concernant transport bi ci am vraiment parce que wala naa leen ma ak li may di ko boole ñu baax di ko ñu ñu baax ñu ko ñu def ñu la loolu ka ba ko ñu merci c'est important léegi dañuy continuer si rubrique yi dañu ñëw si biir donc dañu wax lu bëri parce que suñu bopp si jàppal boobu bi dinañ def tuuti démonstration si lakk-lakk waaw biir seen xam ne góor boo xam ne lakk-lakk moo ko def lakk-lakk mën na nekk loo xam ne téeméer du tàng rek mën na nekk électricité mën na nekk lu chimique loo xam ne produit chimique la wala mu nekk radiation il faut mën na nekk tamit lu seetlu lool c'est important terrasse bu seetlu loolu pour nit di lakk-lakk loolu ñu koy xam ne ko lay defee léegi ñaari façon lakk-lakk moom am na boo xam ne bu simple la am boo xam ne bu jiit ci dëgg la bu nekkee lakk-lakk bu simple maanaam lakk-lakk boo xam ne xale bi ndox bu tàng lañ teg mu tuur ci loxo mu tut mu fut léegi futt boobu li ñu def mooy dañu war a refroidir maanaam teg ay sedd maanaam ndox bu sedd la wala morso boo xam ne dafa dañ ko seddal ñu teg ko ci futt bi loolu geste la boo xam ne mën nañ ko jàppale xale bi balaa mu dem hôpital loolu ñu tax day wàññi métti bi day tax futt bi yokk bu mu war a def loolu beneen loolu geste boobu moo sànni si 30 minutes dañ ko def lakk na rek si 30 minutes war nañ jël ndox bu sedd defal ko ci bàtt bi nga xam ne moo lakk wala ñu jël morceau boo xam ne dañ cee ndox bu sedd ñu tegal ko ci bàtt bi nga xam ne moo lakk beneen bi mooy lakk na si yaram dañoo war a sim yére yi nga xam ne moom la xale bi toog bu ko defee au moins ngelaw bi dina am accès si partie yooyu aussi yére bu ko daw ci lakk-lakk bi nga xam ne moom la xale bi am parce
parce que bu nekkee lakk-lakk bi si yaram bi la mën na ko def ci yaramu xale bu ko laa di ay jafe-jafe bu ñëwee hôpital dañuy am jafe-jafe sax pour décoller te dafay nekk lool leneen li nga xam ne war nañ ko moytu xale bi am na futt si lakk-lakk bu set mu am ay li ñuy wax cloque mooy day futt yi yaram la sax waruñu ko toj waruñu ko toj loolu éviter lu ñu war a éviter la parce que boo ko tojee rek exposé la xale bi ak li ñuy dugg rek te mën na infecté xale bi lakk-lakk yooyu infecté lakk-lakk yooyu infecté bu infecté rek xamal ne si jumtukaay bi ngeen utilisé wala li ñu leen def ci kër gi la bu moo tax góor bi infecté mais futt boobu muy def futt boobu mënuñ infecté lakk-lakk moo tax ñu ne bu ko feetu tat mën ko ñu koy hôpital bu demee hôpital nag bu boobaa nit ñi ak jumtukaay yi di futt boobu ñun dañ ko def ñu def ko passement ñu ko gaay jaam nañ ko tax loolu bu jël ay pat ay sax jour di ko ci def wala cendre wala doomu daal di ko ci yooyu yëpp dafay créer ay infection ci lakk-lakk donc nañ ko yóbbu ñu ko protéger defal ko ndox bu sedd protéger la yëpp waxtaan mu gën a gaaw bu ma gën a lakk-lakk bu garaaw lakk-lakk bu garaaw li ñu koy xayma mooy ne mën na jàpp bët lakk-lakk bu jàppee bët dañ koy jàpp comme dafa garaaw bu jàppee bakkan dañ koy jàpp comme dafa garaaw bu jàppee awra yi dañ koy jàpp comme dafa garaaw bu yaatoo loolu lakk-lakk bi yaatu ne jàpp na biir bi yëpp wala jàpp na pooj bi ba ci suuf dañ koy jàppee comme lu garaaw bu boobaa dañ koy jàppale dañ ko yóbbu hôpital wala ñu woote sànq sapeur wax nañ ko 15 wala woote 18 pour ñu mën a sëkk bu nekkee ne lakk-lakk bi dafa yaatu lool lu mu jël wala victime bi dafa inconscient mu ci biir kër gi inconscient la bu boobaa ñu woo sapeur pompier mais lakk-lakk bi nga xam ne garaaw boobaa yooyu ngeen yóbbu malade bi hôpital parce que kooku dina nekk xale ak xelam donc amul dara lu leen am des pour ñu hôpital mais bu nekkee ne dafa garaaw lool jàpp na parti yu bëri wala jàpp na ay nit yu bëri parce que kër la wala daara bi bu takk dafa bëri te ñaar dafa yàlla bu boobaa dañu moo sapeur pompier parce que war nañu xool lan moo war a lakk-lakk bi war nañu fay lakk-lakk war nañu prendre en charge victime yi fa nekk donc loolu sax buñ continuer voilà donc ñun intoxication au monoxyde de carbone maanaam bu ko déggee mooy bërëb bi nga xam ne dafa am mën na am lakk-lakk comme mën na bañ am lakk-lakk mais saxaar dafa gulli ba saxaar bi jéggi dayoo indi jafe-jafe nooy nit ki da mën a tàggal koog sa bopp donc moom lañu joxe sànq fi exemple bi muy li ko mën a indi mooy li mel ni ay chauffage wala de production d'eau chaude maanaam li ñuy tàngalee ndox bu tàng da koy indi yoo xam ne maanaam réglage bi ñu ko réglé normal yi wala ñu koy entretien normal mën na indi jafe-jafe intoxication au monoxyde de carbone lii ay image la ñu indi wanaat lañ li nga xam ne moom mooy cuisinière bu nekkee dañuy wax cuisinière si biir daara bi mën na indi intoxication au monoxyde de carbone maanaam intoxication mooy nit ki fatt ni sànq ñu koy wax fatt ak fatt bokkul kii dafa fatt parce que loolu bu ñëwoon ngelaw bi ñuy dugal si bakkanam du oxygène mais monoxyde de carbone la si saxaar bi nga duggee moom lay dugal si bakkanam moo tax loolu du normal am na leneen ñu ko mën a indi mooy li ñuy flotté wala lu mel ni groupe électrogène boo xam ne fu ñu ko placé si daara bi normal moo tax c'est important groupe électrogène ñu koy dugal foo xam ne normal donc yooyu sax gën di ñu ci gën a ñëw dugal ci bouche indi ka léegi loolu mooy geste yi nga xam ne moom la ñu war a def si ki nga xam ne fekk nañ ko ñu daanu si biir wàññi wala si biir néeg bi ñu xool di saxaar di julli doo xam ne gaz moo ko indi wala fourne moo ko indi wala ànd moo ko indi wala lenn moo ko indi bu boobaa dañu war a dégager chambre bi pour ngelaw bi may parce que mënoo jàppale ko bu nekkee yow bi ngay am baaxul ci yow dégager lu ñu dugg ci feneen dégager l'appareil maanaam ñu fay li nga xam ne mooy lakk-lakk bi ñu génne ko ci biti fi ñu nekk nag mooy ko génne ci biti ñu koy équipe bi nga xam ne ñu koy
victime bi mën nañ ko fekk mu conscient wala mu inconscient mën na nekk ak sago wala du nekk ak sago bu nekkee dafa nekk ak sago ñu woo ko mu wuyu lu ñuy wax ak moom jàppale ko ni bu nekkee mën na dox mu dox ñu génn bu nekkee mënul dox ñu génn ko génn ci biti fi nga xam ne saxaar bi nekk système d'évacuation yi sax koy pompier wala nañ ko bu nekkee nekkul ak sago ñu koy xëccee pour dégager ko foofu donc démontré nañ ko sax beneen bi ci am solo mooy victime mooy koy mën wala ñu tardé te ñu gaaw la war a doon pour mën ko yóbbu hôpital wala ñu tardé bu ñu déglu tuuti rek mën na ñàkk ba beneen parce que mooy supporté mën na def arrêt respiratoire donc ñu gën a gaawee pour ñu yóbbu hôpital ñu ko yóbbu hôpital ñu gën a gaawee pour ñu woo si mbokk sapeur pompier pour ñu nañ ko def ñu gën a gaawee pour ñu mën ko jël évacuer ko rapidement ñu hôpital parce que dañuy soxla oxygène victime yi dañuy soxla ñu defal leen masque pour ñu mën a ñëw donc loolu ñu ko ci mais li ci am solo mooy gaawaay bi mu war ngeen war a gaaw pour yóbbu ko directement hôpital pour ñu jàppale donc ñun ay image donc jafe bi si kaw li ñuy wax inversion de produit caustique maanaam dafa am dañ koy jànkonteel lu bëri ay xale yoo xam ne mën nañu woon naan lu mel ni jabet wala ñu naan lu mel ni kat wala ñu noyyi ko wala ñu naan produit yi sévère les états donc yooyu dafa indi ay jële yi moo tax ñu mooy nañ moment bi parce que bu ko xale bi naan dafay jàll ci tube bi jaar ci tracé bi dem ci estomac fi ñu jaar yëpp dafay def lakk-lakk fi ñu jaar yëpp dafay def lakk-lakk li tax ñu expliqué loolu bi ñu naan bi moo am solo mais bi ñu après moo am solo parce que dafay am lu ñuy def lu bëri yoo xam ne dañ koy def si cas yi noonu te wër ko def maanaam xale bi ñuy ne woon naan na eau de javel ñëpp xam ne acide bu ko naanee day lakk tube bi lakk bu tube bi lakk oesophage bi lakk estomac léegi nag ñun bu ñu def loolu dañ naan nañ ko jox lu koy wàcc ko wàcc doon li nga xam ne jaay na produit la boo xam ne acide la lakk na partie yooyu yëpp ba mu dem ci estomac ba toog fa ñu ne nañ ko joxaat ne lu ñuy wàcc ko xam nga lan nga def dañuy jëlaat produit bi jaaraawataat ko fu ñuy jaay la ba xale bi mën ko wàcc day lakk aller lakk retour day lakk aller lakk retour bu boobaa nag lu ñu indi lii lay ñu naan dernier stade bi maanaam day dem ba collé estomac wu xale bi wala buli xale bi wala œsophage xale bi mën a jàll ci benn lekk mas naa bi la ñuy cene ba mas naa ci am benn cas boo xam ne élève la woon cene ba sec bu dëkkoon mais finalement dafa am sens de King Marie 2 bato bi nga xam ne dañuy Sénégal ay jamono ñu doon def ay intervention si lañ ko defal intervention mais sinon li ñuy réew bu fa bitim réew la ñu wax ko defal intervention te maanaam na fay ñu bu cher cher donc li ñu moytu loolu am rek ñu ko jox dara muy wàcc maanaam li ñu war a def mooy jigéen ñi mel noonu nañu raxas génne ñu xale bi ak partie yi nga xam ne sentir nañu raw xetu produit bi dañ ko raxas lañ set génnañ bi ak ci biti ñu raxas ko ñu génnañ bi bu nekkee am nañ pipette mais pipette ñu coo noonu jus wala yooyu dañ koy raxasee bu amul nag nañ ko nañu saafandi ko rek xale bi génnewaat ndox si kaw la ñu wax parce que suuf duñ ko duñ jot événement ñu jot estomac beneen bi mooy ñu essayé ñu xam produit bi ban nature la ban façon produit la ñu xam concentration bi est-ce que eau de javel la eau de javel xam nañu concentration bi liggéey la en général nañ ko xam ndax eau de javel la wala beneen produit la ak quantité bi ñu ci naan bu nekkee mën nañ ko xew c'est important parce que loolu daf ñuy jàppale ñun agent de santé ñu mën a xam ne ci amuñu toogaay ak moom fii ci poste santé Sénégal dañ koy préparer évacuer rapidement waaw parce que loolu dafa am solo bu ñu xamee ne quantité bi bëri na bu baax dañ koy évacuer directement loolu dina la santé dañuy éviter wàccudoo cas yi mel noonu donc loolu ci dafay gën a aggraver situation donc ñu victime bi directement hôpital donc je pense que loolu laa amoon
Mouhamadou Gassama. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees